mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax baax di wax ne képp ko abonné gul ci chaîne bi di info direct nga abonné te bës cloche de notification bi ndaxte ba di vidéo ba ñetti laa raw dañu koy doore ak Cheikh Bara Ndiaye bi nga xam ne nag dañu ko invité woon nag mu donc nag benn député fële ci assemblée nationale moom mi di Cheikh Bara Ndiaye nag ginnaaw nag sortie bi nga xam te ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko ak kii di Ousmane Sonko duñ def loolu ànd ak moom mu indi ci ay leer kon nag dañuy def dara loolu jox kàddu ki nga xam te ni moom moo di honorable député Cheikh Bara Ndiaye honorable ñu ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi lay nuyu doomi Sénégal yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi ak doomu Sénégal yëpp rek di leen wax bonne heureuse année di ñaan yàlla at mi ñu dugg nekk at moo xamante ne at mu naat lay doon at mu am sutura ak teraanga suñu borom def lépp nekk yërmande ay nawet nekk ci ak ay sedd ci tàngaay waaye lépp na nekk rek yërmande ñeer jaam yi lépp lu waaye doon wut ci at mi yàlla na ko yàlla ubbi te yombal ko lépp loo xam ne jafe-jafe la ak métit yoo xam ne yàlla da ko tegoon ci kaw nit wala mu teg ko ci kaw réewam yàlla na ko yàlla woyofal te jeexal ko mbooleem kilifa diine yi nga xamante ne ak sunu notable yeeg ñëpp yàlla may leen ñu fekkee at mii ba mu jeex bañ teewee ko déwén bi barakat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla Sénégal am jàmm ba faaw. jërëjëf Cheikh Bara amin si ñaan yi am solo yi nga ñaan waaye laata sax ñu ñëw si discours bi président de la république def démb at bi ñu génn ñu atuma 2025 at bi nan nga koy jàngatee si ni ñu yoree réew mi gannaaw bi nguuru Pastef ñëwee daanaka ñaari at léegi waaye tamit 2025 na année nekk année bi nga xam ne ni mën na wax ne mooy année bi njëkk ñu ne cat ba cat nguuru Pastef moo nekk si nguur yi. waaw xaw nañoo mën a wax ne rek maanaam Pastef ñu ngi doog a am benn at ci nguur ndax 2024 dafa nekkoon at moo xam ne ci lañ def élection présidentielle jël ci nguur gi def ci élection législative pour jot ci assemblée nationale installé ci ay député installé ci gouvernement daanaka loolu xawoon naa jël 6 mois yoo xamante ne ak def déclaration sax politique générale ak yooyu yëpp ci at mi ñu génn la kon donc at mii ñu dugg nii at mi ñu génn nii mooy at moo wax ne mën nañoo wax ne cat ba cat parce que moo yor loolu nag wax dëgg yàlla buñ ko dee natt ci ñun li nga xam ne moom lañ doon topp amuñ ci benn réccu li tax mooy seul at moo xam ne dund nañ ko ba at mi jeex mënoo wax ne am na benn produit ci li doomu aadama di xëy di soxlawoo fekk nga xëy yow yoroon téeméer ba nga jënd dara ñu ne la léegi téeméer ak ñaar fukk lay jar wala téeméer ak juróomi dërëm wala téeméer ak fukki dërëm maa amul benn produit bu yokk ci at mi loolu amul ci at mi yaakaar naa ne nag Sénégal mi ngi doog a man de li ma fàttaliku mi ngi doog a traversé at moo xam ne amul benn produit bu yokk. président Macky Sall defoon na ko de. at moo xam ne dara yokkuwul. waaw ay at kay. déedéet daanaka 2012 ba 2017. Jàllo daanaka dara yokku. Jàllo man naa am yu yokkut. waaye yëpp maase benn yokku ci loolu amul woon. en tout cas stabilisé woon na. waaw non Jàllo fukki at yi moom mi ngi yor kër ñun fukki at yi. mi ngi yor kër. man nga ne suukar yokku waaye ceeb mën naa yokk wala ceeb yokku dawlin yokk waaye lépp maase dara maanaam amul benn produit bu nit di laal ne lii daa yokk. non premier mandat am. loolu amul woon dama ne la wàññi woon na mburu mi wàññi am lu mu wàññi waaye am na yoo xam ne da doon dem rek ak i tànkam saako soble jënd nañ ko 60 000 fii ci Sénégal maanaam soble yokk na ba teg ci fukki junni. waaw mais loolu si deuxième mandat. waaw dama ne. si premier mandat. waaw premier mandat am dama ne at moo xam ne. dara yokkut dama ci doon ñëwaat sax dafa def maanaam yemuñu ci dara yokkut waaye la ci ëpp solo lépp wàññi ko loolu moom mosuñu ko am ndax bu dee nit ceeb diwlin mburu soble pomme de terre oignon dégg ba ciment fer gasoil essence pétrole courant loolu moom musta am menn at mu yii yëpp daje wàññi ko
loolu mësta am ci menn at moo xam ne dañ cee dajeendoo maanaam yëpp wàññikoondoo loolu il faut ñu bokk xamandoo ne mësta am kon loolu bu doon ci côté boobu rek ñun néew ji doole ji loolu résultat bu baax la ñu ñëw ci baare nañ fi ay mois yoo xamante dañ ne ceeb lu dugg Sénégal parce que dañuy bëgg ñiy bay Sénégal jaay ceeb loolu musta am ba yow Diallo bi nga nekkee Sénégal nag léegi mosoo ko dégg fi mu ne nii pomme de terre carotte ak yu mel ne soble li ci Sénégal di bay mën naa dundal réew mi am nañ ci presque autosuffisance. baykat yaa ngi jooy aussi. ci lan baykat yaa ngi jooy ñoo ngay alerté gis naa sax. bayum gerte mi. si mbay mi de manière générale. bayum gerte mi bi nga xam ne jàpp nañ. non bayum gerte mi maa ngi ciy ñëw non xam nga bayum gerte. loolu tamit am na si ay la dégg naa. waaw dinaa ñëw waaye xam nga ba léegi tudduma gerte. tuddaguma gerte. dafa am yoo xam ne Sénégal liñ ci xamoon mooy taxaw ci port bi mu wàcc ñu jënd ko waaye ceeb mosuñ cee am benn pexe Macky Sall waxoon na ne buñ egsee 2020 defe naa la waxoon. 2017 autosuffisance bi ñu ñëwee maanaam Sénégal li ñuy bay mënuñoo dundal weer. fi mu ne nii lu mu néew buñ tëjoon réew mi tey li fi ne mën nañoo dundal 6 mois loolu Sénégal xamul woon yooyu dañ ko daan dégg rek yaakaaroon naa dinañ dox fukki at doog cee yegg ñu ko tàmbalee di gis muy xel nati loolu vraiment ay résultats la yoo xamante ne wax dëgg yàlla doy nañu rafet na bu dee mbayum gerte nag mbayum gerte man dama doon xelal Sénégal ñaar dañ ko war a seet bay gerte ak bay ceeb gis nga ceeb dafa di loo xamante ne gis nga dañu war a yar suñ bopp ci jéem cee génn parce que ceeb dafa nekk lekk goo xam ne baaxul benn ñaareel ko bay ko metti na seer na ba nga xam ne boo ko bayee ba noppi mënu koo jaayee lu yomb ba noppi mbay mi compliqué koo xam ne bay lu ne moo ko gën a yomb fi ne bay lu ne moo gën a yomb bay ceeb waaye Sénégal dañoo am aadawu màggal gàmmu tabaski boo bëggee noos ceeb ngay lekk loolu daf ñoo jural maanaam pour ñu boo demoon tey génn Maroc gi duñu lekk ceeb xamuñu ko sax daanaka c'est très rare nañ lay jox plat boo xam ne ceeb la am nañ couscous tey ñun mboq mi maïs mi ak mboq ak ñebbe ji am na nuñ ko doon wale mënees na cee créer loo xamante ne daanaka ceeb lay doon mën nga koo togg mën nga say ceebu jën mën nga cee togg jël say jën teg ci jël say carotte teg ci nawe maanaam ku ko tiim nii danaan lii ceeb la te boo ko lekkee moo gën ci biir te mooy gën a neex yooyu il faut ñu jëm ci sinon rek maanaam topp gerte goo xam ne 3 mois nga bay naaf bàcc jëri dem jaay daal dem tëddi loolu du liggéey boo xoolee coopérative yi nga xam ne président bi ñu koy wax démb ci discours am junni coopérative ñuy dem dañu war a dugg ci nit ñi dañuy bay noor ak nawet suñu mosee yeneen mbay rek dañuy gis ñu génn ci mbayum ceeb mbayum gerte parce que gerte loolu am na jamono suñu tradition maanaam daan nañ ko bay ba sénégalais dafa mokkal nu ñuy wee baykat boo gis mën naa bay gerte moom ba mu yegg man mii boo ma joxoon tool ma defar ko ba gerte ba mu yegg te yeneen mbay yi nga def tey dem nga laaj nga dem jàngi ko xam ko il faut nag ñuy guddal xam-xam bi parce que gerte mënoon naa yor nit ay jamono mais léegi téléphone crédit ba cay dem connexion ba dégg nga ak booy dem jël oto loolu lépp xewutoon ci àdduna dafa xew moo tax léegi li nga daan am mu lay dundal ci mu at boo ko amee mënu laa yor ñetti weer moo tax baykat bi day nekk am ndóol dégg loolu il faut ñu xoolaat ko coopérative yi ñu gën koo yaatal ba baykat yëpp mën a daje ci benn buum ñu jàngal leen leneen lu dul mbayum gerte ñu boole de bay gerte ak leneen wala ñu bàyyi sax wala ñu wàññi bayum gerte loolu nga xam ne ñi ciy concentré wu li ñu ciy jëlee dana leen mën a dundal ñi ci ëpp ci ñoom di bay ay lujum ñi di bay ay cacao ñi di jay sesam ñi di bay leneen kenn ku ne am na looy def su ko defee mu dox d'accord waaw mais daal en tout cas à grosso modo suñ ko boolee su ma yemoon ci côté dund bi rek at la moo xam ne vraiment Sénégal dunduñu ci ak néew ji doole ji dunduñu ci ay jafe-jafe loolu courant wàññiku na tey woyofal bi waaw kon nekkul ñëpp la wàññiku na mais néew doole yi wàññiku na nañ gaz wàññiku na essence wàññiku na dégg nga yooyu nag vraiment essence wàññiku ci prix boo xamante ne tamit am na njëriñ daal at mi moom mënuñu wax ne am na ay échec yoo xamante ne kii na te bu ñu xoolee ci kon président Diomaye liggéey na de waaw mën nañu wax liggéey na vraiment loolu duñ ko bañal parce que gouvernement la yor kenn ku nekk ci fi nga nekk yaa ngi def lu war moom mooy chef d'état
résultat yooyu mënuñ ne defu ko loolu vraiment ñun duñ nit yooyu. d'accord dañ koy nangul. assemblée nationale nga nekk bilan wu assemblée nationale yi tamit.